أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه ومن والاه، وعن حبه وحليله شيخنا شيخ بن رضي الله عنه صديق الثاني نبي جناني صفي أماني وزد برائي. أيها الإخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw ba leen nuyoo ñu ziyaar leen baal leen xaq bu baax baal leen xaq bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xamee jaamu nañ ko ci mu daal ñu koy nangul daal ñu koy fulal daal ñu ko làkkal fu yàq lépp. gannaaw loolu ñu andi ñaari tomb yoo xamee ni si tomb yu mat a bàyyi xel la, waaye tomb la yoo xamee ni si yi xew ci réew mi la. ni ñu ko xamee woon aljuma bi passé sëriñ Abdou ñëwoon na ci andi ci yenn ci ay tomb mi na tomb yooyu noonu dañu ko bëgg a yeggale daal ci jox beneen tomb boo xam ne si tomb bu yees la. ndax man raa minkum munkaran la sallallahu alayhi wa sallam wax fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni suñu gisee loo xam ne lu bon la day ko dindi seen loxo, su ngeen ko mënulee seen loxo nee ko dindi seen làmmiñ, bu dee làmmiñ mënu ko nee ko mettre seen xol. gis nañ fa nii réew mi ni mu jaxasoo, rey gi bari na, waaye tamit xale yi nga xam ne dañ leen di fopp di leen yóbbu bari na lool. waaye ñun li ñu indi tey mooy dañ koo aj ci ñaar wala ñetti mbir. mooy état bi nga xam ne si moo jiite moo yor wàllu nguur gi, moom kenn am na ci part de responsabilité. beneen bi mi nga aju si waajur bi, moom mi am na ci responsabilité, waaye tamit jëmmi nit ci boppam tamit war na see mën a am ab responsabilité. ñu xam ni l'islam avant muy ñëw dafay fekkoon ay yeneen mooy ñoo xam ne dañuy jaayante doole seen biir, ku man sa moroom wan ko ko, mu mel na kenn amul àq ci li nga yore. nga gis am na ñoo xam ne dañuy xuloo di xëccoo di xeex di ay biir mooy ay famille di xeex seen biir ba kenn ku nekk nangoo may sa moroom dara. waaye bi nga xam ne lislaam dafa ñëw daal ñu boole ci génn buum muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. buum googu noonu nag mu ñu tee buum googu mën nañu wax ni jamono jii ñu toll day mel ne dañu commencé bàyyeeku, kenn ku nekk di roy ñoo xamee ni si du seen roykaay. man tashabbaha bil qawmi fa huwa minhum, képp koo xam ne dañuy nur loolu ay nit sa ñoom nga bokk. te yéen sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni inna al xalaala bayyinun wal xaraam bayyinun, li dagal leeral na ko ba mu leer naññi, li xaraam leeral na ko ba mu leer naññi. te doomu aadama boobu sunu borom subhanahu wa taala da koo teral, ndax mi ngi wax ci alquran naan laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. teral gi ma ko teral mbind ko mbind mu rafet, jox ko cër boo xam ne jox ko kenn ci mbindeefam yi, waaye su moytuwul summa radadnaahu asfala saafiliin. nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala ni mu bëggee doomu aadama joxe ko cër, waaye tamit ci mbooleem li nga xam ne da koo bind. waaye nit kooku noonu bu demee bay dóor bay rey moroomu jullitam rek kon am na loo xam ne ni manqué na ci moom. ndax
sunu borom subhanahu wa taala day del waxa naan wala xad karamna bani aadama nit kooku yàlla ormal ko teral ko jox ko lu nekk nga ñëw faat ko ci faat boo xamee ni si faatu maa tey la wala faat boo xamee ni ngir bëgg dara la mu mel ne kon kooku noonu war na xoolaat càmbaraat lan moo tax mu def lii nii sunu borom subhanahu wa taala teral wala ni mu teralee doomu aadama bi du caaga ni da koo teralee ci lan ci mbind mu rafet waaye tamit ci ni mu ko bindee ak ni mu ko joxee cër ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bind te dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag yi la mooy nga daal di tuur rek te dagalu ndax sunu borom subhanahu wa taala ma ngay tëpp ka nga xam ne dafa rey bakkan te tey ko kooku la mu ko tëkkoo mooy meruk sunu borom subhanahu wa taala moo wàcc si kawam ak mugalam waaye tamit ak génn dàq gi mu koy dàq ci yërmande moom ndax lislaam dafa ñëw ngir daal di aar nit ñi waaye ngir aar doomu aadama li mu ko aaree nag mooy ba nga xamee ni si da koy aar ci mbandi noono seen biir ndax bokk na si noono mooy indi rey comme na ko si Abdou waxee woon keroog noono yi ak yi nga xam ne mooy rëy bañ a nangu dëgg yooyu yëpp dafay indi li nga xam ne mooy rayante waaye lislaam dafa andi juróom yoo xam ne dafa ni nit ki waru koo mën a laal ci mbokku jullitam mooy mu fexe ba aar diineem gëm-gëmam nit li mu gëm waru ko saa def dara mooy kii kat gëm na diw sàngam na nga fexe ba kooku mu gëm noonu na nga fexe ba bul ko ci indi loo xam ne moom dina ko ca metti ak bakkanam mooy jëmmam na nga fexe jëmmam ji mu yor wala jëmmam ji nii na nga fexe ba yow bul ko fi jëw bul si def dara loo xam ne da koy lor si jëmmam waaye waa irduhu ak deram nag moom wala fameem na nga fexe ba nga xam ne fameem bul di sa wax joo xam ne wax ju indi lu ñaaw lay doon ak xelam ak alalam yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne si nit ki waru ko mën a jege ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni lakum diinukum waliya diin kenn ku nekk am na loo gëm kenn ku nekk la nga gëm lislaam dalaa may nga daal ko waree ni nga ko sentiré te yéen salaa sa nga wax ni kullu muslimin ala al muslimin xaraam bépp jullit ak mbokkum jullitam dafa xaraam ñu ne ko yan moo xaraam mu di dammuhu nga tuur deretam wa maaluhu wala nga jël alal wa irdihi wala nga koy di ko ñaawal ci famille ci deram ak na rek dara ko si def mu dellu wax ni sibaabul muslimin fusuuxun ŋàññu jullit ab jullit nga wax ko lu bon nga jiñ ko dara ku def ko nee na kooku fusuuxun ab gàccoor la waaye nag waxitaaluhu rey bi ñu koy rey ab jullit nag moom kufrun ak weddi la kon lislaam daf la tere ngir lan ngir nga bañ a ŋàññi jullit waaye nga bañ ko daal di rey kon war na si jullit bi lan moo war si jullit bi mooy mu fexe ba ñuy nekk benn ñu mel na ab bâtiment ni mu taqaloo ni mu jàppantee nee na ay jullit noonu la war a mel mu del waxaat ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi ma yuhibbu nafsihi nit kat ngëmam du mat mukk du li mu bëggal boppam da koo bëggal mbokkam wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi li mu bañal boppam daal di koy bañal mbokkum jullitam kon nit ki saa bu gëmee lool rek wala saa bu jàppee lool rek kon du def dara ndax saa boo xalaatee ni kat kii nii sama mbokk la sama benn cër la ci
moom mii ab cër la ci man kon du xalaat dagg loxoom ndax saa bu xalaatee wax lu bon rek kon mi ngi mel ne day dagg loxoom te sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan ngeen fexe ni dimbalante ñu ne ko suñuy dimbalante mu ne ci mbaax ak yaatal ak dimbalante gën dimbalante waaye bu leen di dimbalante si leen ci ak noonu ndax bokk na si li nga xamee ni si muy indi rey gu bare gi wala li nga xam gannaaw bi nga xamee ni kat am na loo xam ne mooy waral rey gu bare gi kon rey bu amee kon lu lislaam santaane gannaaw bi nu waxee li nga xam ne mooy indi rey gu bare gi kon bi rey amee lan la lislaam santaane sunu borom di ko wax ni képp koo xam ne da ngaa rey ab jullit te tey ko na nga xam ne fa jazaa'u jahannama sa pay bu ëllëgee yawmal qiyaam mooy jahannama te bu ñu waxee jahannama mooy safara si nga xam ne moo gën a tàng sa safara yi moom mooy jahannama waaye xaalit fa lay sax day sax si safara soosu noonu fiihaa du sa génn mukk ndax kat mel suñu borom subhanahu wa taala ma wàcc ci moom aku rëbboom daa koy dig leen dig ko mbugal moo xamee ni mbugal mu tar la waaye ki nga xamee ni dafa rey nit ba pare daal di koy tey lan mooy payam ci àdduna kooku sunu borom subhanahu wa taala maa ngi koy wax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum xisaas fil xatl nee na sunu borom subhanahu wa taala nee na ki nga xamee ni dafa rey bakkan te tey ko su dëkk ba di àttewoo wala te tey ko kooku li war mooy xisaas lu ko def mooy dañoo fexe xool moom ni mu reyee nit kii nii ñu fexe ba defee ko noonu bu dee da koo jam paaka ci côté faar gi ko day jël paaka bi natt fa mu ko jam ñu jam ko foofu noonu bu dee da ko pendre dañuy xool jël buum gi defaat noonu comme ni mu ko reyee bu dee da koo xoj tamit noonu la koy defee rek daal di koy xoj ba nga xam ne moom day daal di faatu kon lislaam li mu santaane mooy nit saa bu reyee nit te tey ko dañ ko war a rey waaye maa xasab jamono jii nii réew mel na réew Sénégal bi saa bu ñu bëggoon reyante bi wàññeeku fi kon li ñuy def mooy dañuy àtte lislaam saa bu ñu àtte lislaam ba kenn ku ne boo xalaatee ñi bu ma reyee diw ñu rey ma dinaa du ko def waaye saa bu nit bu rey nit ñu jàpp ko ñaari weer ñetti weer daal di koy bàyyi mu génn njaboot kan rey ñoom dañuy bëgg a avancé wu ni ah kii kat moo rey sama baay wala sama yaay kon il faut que ma rey ko mu tuuti wala naa rey ci ay mbokkam su ko defee kon reyante bi dafay day gën a bare ci réew bu doon ku nu rey ñu wane ko ñu ni diw kat mi ngi nii moo rey diw ñu xool na mu ko reyee daal ko defee noonu waaye li def mooy dañuy enquête ba xam ni mu ko reyee rek ñu wax ko ci rajo yi ak télé yi su ko defee xale yi nga xam ne ñuy dégg loolu danaan ah diw kat rey ni diw dara fi ko ci kon bu ëllëgee saa bu ñu bëggee alal gis masamba di dem yor alal kim ñu daal di koy kar dogaale ko saa bu bari ñu daal di koy faat dem seen yoon loolu bokk na si li nga xam ne dafay day indi rey gu bari waaye bu fekkee ni ki nga xamee ni wa maa kaana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa xata jullit bi wulu rey moroom jullitam dul si ak ñàkk tey xëy na dañ doon def bëri wala def dara mu daal di ko say faat boobu noonu nag bu fekkee da koo faat l'islam dafa la wax ni la da ngay joxe lu ñuy wax fidiya mooy yow man kat dama rey diw bi ma ko reyee ay waajuram dikk waaye man tëyuma ko ay waajuram dikk doon kat kii kat day wala am lu mu ñuy jox ndàmpaay la ñuy jox ndàmpaay ba ci ki nga xam ne dafa rey ñu waroon koo rey waajur dikk ne ah man kat dinaa ko yërëm day dellu si ki nga xam ne mooy wàllu yu al amri mooy ki nga xam ne moo yore kaddu bi
kenn rey ki yore kàddoom mooy dikk saa bu dikkee ni lislaam kat jox na ma ndigal ma xool ndax man dama naan nan ko rey wala na am lu mu génnee joxe ko ak ndàmpaay su ko defee saa bu génnee ndàmpaay la daal di ko joxe kon day mel na ni moom set na ca li nga xam ni moom la defoon nga xam ni bu fekkoon kenn ku ne dafa dangaa rey bu la mënu rey nga joxe la 1 million wala 10 millions ndàmpaay la nga joxe ko ndàmpaay su ko defee kenn du xalaata rey wala ngay jël alal jàmbur ba ci bu ñu xoolee diine yi nga xam ne ni moo ñu jiitu woon mooy ay diine yahudiya ñoom dañoo daganal li ñuy wax alxisaas ñoom dañ ko dëgëroon alxisaas dañ ko dëgëroon ak rajmu almuhsin mooy ki nga xam ne ni dafa am soxna wala mu am jëkkër ba pare daal di mooy li nga xam ne ni war ko def moom ñu sànni ko ba mu faatu wala yeneen yu mel noonu nee na boo demee si yahud yi ñoom dañ koo dagal suñu borom subhanahu wa taala di wax ni am ñaari kuréel saa bu ndajee ci ay jullit di xeex lan moo war jullit yi mu ñu wax naan ñaari kuréel saa bu ndajee di xeex lan moo war jullit yi li war jullit mooy fa aslihu baynahuma nanu fexe ba ñoom ñaar nanu fexe ba waxtaan seen biir fa aslihu bayna axawaykum nanu yéwénal seen mbir mooy nanu fexe ba waxtaan ak ñoom ñaari parti yi ba nu déggoo waaye nag bu dee benn parti bi moom dafa bañ a arrêté xeex bi kon nuy def mooy ñii nañu ànd ak ñee xeex ak ñii ba ñooñu nangu ni ñoom kat dinañ bàyyi xeex su ko defee loolu la suñu borom subhanahu wa taala daal ñu digal moo tax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun suñu borom ni jullit yépp ay mbokk lan nañu yëwana seeni mbir te ragal yàlla su ko defee suñu borom subhanahu wa taala dinañu yërëm mu mel na am na beneen tomb boo xamee ni si waroon nañ see waxtaane mooy tomb bi nga xamee ni si mooy ndaw ñi nan la ni leen di sàccee wala ni leen di yóbboo te kenn du leen gis mu mel na ñaari point la rek wala ñaari tomb la mooy tomb yu jiitu woon rek mooy day delluwaat ci waajur bi ak si ki nga xam ne ni mooy njiital réew bis nekk nag mooy waajur bi suñu borom subhanahu wa taala daf ñu digal ni xu anfusakum wa ahlikum naar na ngeen fegal seen bopp waaye na ngeen ko fegal seeni mbokk lu ñu fegal mu ne safara ngeen koy fegal ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku nekk bu ëllëgee dina laaj di nga sàmm la buñ sa àggee dañuy fekk ni ar-rajulu raa'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha kon sàmm bi nga xam ne da ngaa ji ko sa jur jot da koy jox saa boo bàyyee ba ngoon jot nga xool jur gi jof siwul da nga dem ba ci moom nga ni ko li ma la joxoon anam noo ko def su boobaa dina la wax fu jur ga nekk sunu borom subhanahu wa taala doom yi ñu jox li mu ñu ko jox mooy def ñu ko jox ngir ñu daal koy sàmm ñu daal leen di yar waaye waxuñu ñu daal leen di yafal waaye Sénégal ñu si bëri na ñoom yaratuñ waaye dañuy yafal comme nga am sa tabaski rek tabaski gaa ngi jot nga commencé di ko yafal nee na ñu bëre noonu lay def waaye yar gi dafa njëkke ci waajur yi mooy wala sax balaa ngaa am doom war ngaa mën a fexe ba am watottu waajur woo xam ne ni ku jigéen koo xamee ni si ku baax lay doon nga xam ne saa boo bàyyee boo génne kër gi boo ko fa bàyyee moom mu yaral sa njaboot ndax képp kuy tànn da ngay fekk li gën a baax nga daal di koy tànn maanaam bu ñu tànn jiw
du caagal da nga ñëw rek fekk sax sa nga daal di koy tànn waaye da ngay dem fekk gerte gi nga tànn la sa baax nga daal di koy jël kon soxna dañ ko war a tànn ba noppi ndax mooy waral ndax la fay jógee mu mën a nekk loo xam ne si lu baax la doon gannaaw ba nga tànnee waajur bu baax na ba noppi kon yow nooy def da ngay fexe nga daal di góorgóorlu bu baax xam ne lii kat du or buñ la jox du xaalis buñ la jox waaye li la jox mooy dañ la jox nit la jox pour nga daal di koy yar defar nit la jox pour nga daal di koy defar kooku nag defar gi nag day aju si nga daal di koy jàngal nga jàngal ko ba mu xam ndax saa boo ko jàngalee suñu wax dañoo wax naan ndaw ñu naan saa bu ñu ragalee gàcce bu ëllëgee ni ngeen jiital xam-xam fa xaddimu taalluman ala al amal ni ngeen jiital xam-xam doog a liggéey ndax balaa liggéey am rek il faut que xam daal di jiitu nga doog a mën a liggéey mu ni gannaaw ba nga yaree ba noppi nga daal di fexe ba lépp loo xamee ni moom la bëgg nga daal koy jox waaye nag mu aju si kaw lislaam mooy nga bañ la di ko wutal loo xam ne du ko soxla si bitti réew mi nag mooy dañuy lay bàyyi rek yenn saa yi nga ni 23 heures lay génn 22 heures ngay génn minuit ngay génn wala sax nga bañ faa yendu du la bàyyi xel fekk na ñoom sàmm la ci sàmm gi nag mooy day jiite nga daal ko digal julli digal leen seen doom yi ñuy julli da saa jiitu yow saa salaam loolu waxoon nee na ni ngeen digal xale yi bu nu amee bu ne ni ngeen digal julli bu nu amee ba am juróom-ñaari at suñu digal suñu julliwul na nga leen dóor bu nu amee fukki at nag ni nga leen teqale lal ya ni nga leen teqale lal ya la mu sa bëgg mooy dafa bëgg nit ñi waajur bi di teg ay bëtam ci doomam ndax bu soo jotee nga yee ko mu julli ñu ko jógal julli gis nga ko tisbaar jot nga fëgg ko ñu ko jógal julli yaa ngi ko teg sa bët takkusaan jot kazalika timis jot kazalika gee jot kazalika kon mooy wan ne kon xale bi du am jotu mën a génn feneen bay gis leneen waaye ñun li si ëpp nag ñun suñu waajur yi wala nit ñi duñu bàyyi xel ni ñoom seeni doom dañu la war a digal pour ñu war a julli beneen bi mooy nga fexe daal koy jox bu dee dañ koy dénkaane nga dénk koo xam ne si ab yarkat ki nga dénk da ko war a xool ban façon nit ñi nga natt ko diineem natt ko si ay jukkoom natt ko si ay tegginam ba mu noppi doot ko yëkkat sa doom daal koy jox waaye ñun ñu si bëri dañuy jël doom rek daal koy sànni ñu joxe wala ñu ko demal dëkk sàng wala demal kër nangam waaye duñu xool kooku noonu moom ban taxawaay la am ci diina ji ban teggin la am ban jikko la am ñu doon koo ñu mën a jox suñu doom kon loolu bokk na si li nga xam ne si mooy waral xale yi dina mën a génn ngir dem a xooli leneen wala jëm a gis leneen te saa bokk nit li ñu wax ak télévision télé yi ndax ab série yi nga xam ne si ñooy daw ci télé yi du kenn ku mën a contrôler sa doom ci la muy seetaan ndax téléphone yaa ngi fi YouTube mi ngi fi ak yeneen ñu ngi si yoo xam ne si day tax xale yi buñ ko seetaanee ba gis ta lu mu warul gis bu amul ci kër gi dañuy génn dem wuti ko te buñ génne mën a daje ab saay-saay bu këral daal leen yóbbaale loolu tamit daa bokk ci li nga xam ne ni waajur bi war di ko contrôler ci ay doom di xool heure bi tëdd di xool ñoom li ñuy seetaan lan la mu di ko jëm a gëstu di ko jëm a xam su ko defee état bi moom tamit am na beneen point boo xam ne moom da koo war point bi nag mooy mu feex ba ay ndawam mooy ay ñu koy liggéeyal mooy zemi yi ak gendarme yi mu fexe di leen wàccee si dëkk yi nga xam ne si moo nekk dëkk yi nga xam ne si moom la mooy dëkk yi nga xam ne moo am li nga xam si mooy yu bon mu fexe ba di leen fa yóbbu di leen ñu fay taxaw di fa mën a def la nga xam ne si moom la seen liggéey laaj ñi fexe ba dimbalal suñu biir tamit di dimbalal suñu biir ndax ay nit bu dëkkoon man wala ab xale saa bu doon génn def dara balaa ko waajurama yëpp keneen moo koy jubbanti ba noppi waajur doo ko ñu wax si waajur doo ko mën a jubbanti waaye léegi
képp ko jubal ci doomu jàmboor boo yënduwul police fa ngay fanaan li ko waral nag mooy kenn ku ne da ngaa bëgg a dund sa dund bopp kenn ku ne di jàpp ne yow daal te xamuñu ay mbokk al mu'minu kal mu'min li bunyaani yasudu ba'duhu ba'dan ay jullit loo war a jàppante ba mel ni benn ay mbir dina jàppante foofu lañ daanee seen kàddu di wax ne lépp loo xam ne dëgg na si ñu xam ni ñàkk koo préparé waaj bi moo xaw a des ndax njàng mi ak yooyu noonu moo ñu xaw a tënk yenn saay lépp lu si jubloon ñu xam ni suñu borom subhanahu wa moo ko dogal wa ahlu daawana an alhamdulillahi rabbil alamin